xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD ginnaaw ba ministre de la justice bi di Ousmane Diagne sàkkoo ci waa assemblée nationale ngir ñu daal di commencer procédure ngir daal di toppalu juróomi ministre yu bokkoon ci régime président Macky Sall te ñu mun cee lim Aïssatou Sophie Gladima, Mansour Faye, Moustapha Diop, Ndeye Saly Diop ak Ismaïla Madior Fall. Kii di Ismaïla Madior Fall yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li nga xam ne namm nañ koo daal di amal jëmale ko ci jëmam. Kii di Ismaïla Madior Fall ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw ba mu gisee que ne ministre bii di Ousmane Diagne di actuel ministre de la justice da koo daal di boole ci ministre yi nga xam ne dañ ko war a daal di déglu biir assemblée nationale ne li ni mel da koo daal di bett lool ndax ne moom taxawaay bu am solo la taxawee woon ginnaaw ba mu daan nekk ministre ci réew mi di Sénégal ne laalut woon dërëm ci alalu askan wi ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw bañ ko ooloo mu daal di bokk ci ministre yi nga xam ne war nañ leen a déglu ci haute cour de ci réew mi di Sénégal ne li ni mel bett na ko lool. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne régime bu bees bi dañoo daal di bëgg a amal akub règlement de compte akub fayantoo jëmale ko ci jëmmam ne li ni mel rek moom moo sabab ñu daal di koy boole ci juróomi ministre yooyee ñu nama daal di déglu ci biir haute cour de justice. si li ni mel xibaar yi ñu am daal di koy jëmale si lu sabab kookee di Ismaïla Madior Fall ñu daal di koy oolu ci haute cour de justice moo ngi bàyyeekoo ci akub mbiru corruption bi nga xam ne benn entrepreneur bu daan jëflanteek moom ginnaaw ba mu nekkee woon ministre de la justice kookee moom moo ko dam daal di boole ci mbirub corruption bi nga xam ne kookee di Ismaïla Madior Fall da ko doon amal. kàddu yooyee entrepreneur boobee daal di yëkkati nag directeur des constructions des palais de justice da koo daal di firndeel daal di wax que ne loolee entrepreneur bi yëpp daal di yëkkati daal di koy jëmale ci Ismaïla Madior Fall dëgg la teewee na ko ne tamit na mën naa andi ay firnde jëmale ko ci kàddu yooyee mu daal di yëkkati. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.